الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ورضي الله عن زيخنا التيجاني بالعباس أحمد التيجان رضي الله عنه وأرضاه وعلى خلفائه أجمعين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu sant yàlla sant gi yàlla ci moom dayoog sant julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci weeram la ñu nekk te mooy weeru mawlidi nabi day rabiul awal nga xam ne mboolem weer yi mooy weer bi ci ëpp maanaa ëpp ci solo ëpp ci ay njëriñ rawatina bis bi ñu dëgmal te muy bis bi nga xam ne ci la gën a ci woon àdduna nga xam ne lu way mën a am ak nu way mën a nekk rasulillahi moo tax moom Moustapha moomu màggal ko war na ci jullit bu nekk nem jullit nga gëm yàlla màggal rasulullahi dafa la war ñun ñang ñu ngi ci màggal gi ndax màggal rasulullahi amul limite amul bis amul weer amul at heure bu ne jamono bu ne màggal ko dafa war ci ñëpp ndax yàlla moom dafa newoon na moom yusalluna ala nabi te mu daari moo istimrar la mooy boo xam ne du taxaw xaal bu ne waxtu bu ne moom mu ngi julli ci yonent bi rek ak ay malaakaam waaw kon ñun lu ñu war a def seetloo ko waaw moom dafa bëggoon rasulullahi moom Mawlana Seydi Hadji Mandaw ba fu mu tuddee turam bi rek dana julli ci moom bëgg googu moo ko indee ba mboolem doom jum wat rasulullahi doo ko tuddee waaw mu ne moom am na kersa di wat doom rasulullahi ñëw toog ne ma moom mu koy tuddee keneen moo tax doomam yëpp moom la leen tuddee bàyyi ma ngi fi xam na ko sëriñ fi xam na ko waaye rasulullah la jox lépp nit yàlla yëpp ci foofu lañ rawate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu màggal nag kooku ya'muru bil haqqi wal mahrufi ummatuhu wa rifqi wal xafwi wa sabri wal imani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam bu baax ne dëgg rek la doon digle loolu rek ci la nekkoon dëgg ci la newoon moom la doon dund moom la doon digle moom Seydina Muhammad ak def maxruuf mooy njekk teral dimbale lépp loo xamante ni lu rafet la rasulullah ci la doon dox te lii ci la nekkoon doon ko digal xeetam bi kon ma nekkul ne buñ ne weeru rasulullah teru na fu ne nit dajee fa ñii di jàng burdu ngir ma teralee ko rasulullahi ñii di def leen ngir màggal ko te fekk li rasulullahi nekkoon nekkoo ci kooku maanaam màggaloo rasulullahi waaye danga koy becc nga rasulullahi ku ko bëgg a màggal lim nekkoon ci ngay nekk dëgg ci la nekkoon ci moom la doon digle njekk ci la nekkoon moom la doon digle ak ànd ak it doon na digle it riif ko mooy jàppalante ci loo xamante ne nga ko ci morom dimbalante ci zahir ak ci baatin lii rasulullah ci la nekkoon ak daan jéggale di jëlale te lii moom ba mu ci nekk dafa ko doon digal xeetam wi te tey xeetam wi ñoo koy màggal kon loolu nañ ci ne muñkat la woon doon ko digle mboolem ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad da nga muñ nag ci zahir ak ci baatin muñ mooy fexe ba muñ topp yàlla topp rasulullah ndax topp yàlla topp rasulullah yi maanaam nekkul lu neex de foog da nga tëj sa bakkan bi nangoo muñ di jaamu yàlla lépp lu yàlla digle nga ne ca lu mu xaraamal bari na te neex nga bàyyi lépp ànd ak gëm yàlla gëm gu wuur rasulullahi moom la nekk doon ko digal jàmm ñi wa kulli manfaati dunya wa darratiha wal warxe wal juudi wa suhdi wa kulsaani mu ne rasulullahi li na digal xeet yi mooy lépp loo xam ne njëriñu àdduna la doon ko digal xeetam yi moom Seydina Muhammad mboolem loo xam ne njëriñu àdduna la nekk ci te njëriñu àdduna mënul ñàkk
te njëriñ ci àdduna nag ku ci nekk mooy nga xam ne doo ko fee sax da nga fay jóg lu mu yàgg-yàgg nga nekki fa nekki nu it koo xam ne duulu ko fee sax te àdduna nañ xam ne kenn du fi del si ñaari yoon te la ngay fekk ëllëg yaa koy liggéey muy lu baax ngay fekki muy lu bon yaa ngay fekki lépp lu waaye teranga juy am nit daam ëllëg fii nga koy liggéeyee kon njëriñu àdduna loolu dara jiitu ko ci ànd ak itam njëriñu àllaaxira loolu lay Rasulullah doon digal xeetam bi na ci ñëpp tënku te njëriñu àllaaxira nag bala taan nit da am da nga sonn fii de da nga mboolem luy bànneexu bakkan ak lu xaraam ak lépp loo xam ne bëggu ko nekkutoon ci nga bokk te xéwal koo mën a dund fii xéwal aljana ko dàq àdduna fu àllaaxira foofu aljana xéwal ko du jeex daa iman la te ku ci kas nekk dootu dellu ci mbugal moo ko ilaa yawmi diin te it daan digle sàmm ci diina sàmm sa bopp sàmm sa alal sàmm sa njaboot lépp lu mu nekkoon nga nekk ca kem nam ci nekkoon dan ku toppaloo njabootam nga nekk ci lii maanaam dara gënul foor màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fexe ba tënku ci lim nekkoon ndax borom daa dafa wax ne wa min alaamati mahabbati nabi an taxtadi bi duni raybi mandarga bokk na ci mandarga bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fexe ba roy rasulillahi roy boo xam ne amul benn sikk lépp lu mu nekkoon nga teg sa tànk bul wutee moom ci dara ndax moom rek la yàlla teg suñu kanam ne nañ ko xool bët moom rek waaye ku dul moom yàlla waxul la ko sallallahu alayhi wa sallam jamono bi dafa xew nga xam ne tey ñu ne weeru gàmmoo teru na foo tourné ci dëkk bi yaa ngi dégg ñii ngi sikkar ñii ngi solu te ñi ëpp beccangal ko ci lañ ne ñàkkee teggin rasulullah ñàkkee ko xorma ngir lim nekkoon nekkuñu si xam nga rasulullah lim nekkoon boo ci nekkoon toog na da nga koy màggal keroog la la yonent bi gën a jéppi keroog la gën a jéppi kon nit ki da ngay sàmm rasulullah yi daan digga tabe ci zahir ak ci baatin moo xam tabe loo mën a tere nit nga tabe ci bu dee xam-xam la nga tabe ci mën ko jox neneen yàlla ni nga koy jàmmoo ci mërëm bi ndefi nga koy jàmm loolu la rasulullah doon digle da nga cay nekk ci alallah ñi nga tene dimbale leen ci kattan la wala doole la na nga ci dimbale nit ñi waaye bu ko jàllale bu ko da xeexee nit ñi jullit day tabe rasulullah loolu loon digle dana digle it dëddu àddina ne nit ñi nañ bàyyi ñëpp nañ bàyyi àdduna du kër daaru kuróor la kër gi waraate la dara nekku fi kon nag ku ci nekk na waajal boppam bàyyi àdduna dëgmal yàlla te yàlla moo gën lu ne moo dàq lu ne ku ne na fi nekki noo xam ne waroo fee doo fi dëkk waaye dëddu àddina nekkul ne maanaam mooy sol yëre tiilam ñàkk toppatoo sa bopp li war ci sa bopp defaloo ko déedéet an nasaafatu min al iman set ci gëm yàlla la bokk te xudu zinatakum inda kulli masjid loolu kay masjid mooy lan nga rasulullahi daal ni loolu day sell ne ko ak sellal julli day sellal nit ki mënu laa def lu baax ci yàlla lu dafa sell yàlla lu sellut bëggul lu sellut yàlla bëggul ma umiru illa li yahbudu laha muxlisina lahu diin def rek te yàlla tax lu mën a def ko te yàlla tax waaye bul def dara ngir ne nit ñi gis lii déedéet li rasulullah doon digle rek moom la da wax te magal ko gën dara gën cee foor nga tënku ci li nekkoon wa yanhaahum anil munkari marhamatan wa lamsi wal xaybi wal isyaani mu ne rasulullah yi daan tere itam xeetam wi maanaam def lu bon lépp lu xam dafa bon lu ñu sib la lu yàlla gërëmut bàyyil rasulullah yi bëggutoon ko te li tax moo ko def mooy ngir yërëm xeet wi moom sayyiduna Muhammad mooy lamsal bët muy piis ak ayib wala ayibal nit wala sikkal nit ak mooy yàlla lépp rasulullah dafa ko doon tere
piis rasulullah dafa ko doon tere fi ni piis si bët sax fi dafa xew fi ni bala nga dee rek nit mën a toll fële piis de bët mi nga xam li mu wax te yàlla tere ko nant yi dañoo gën a la seen boobu nan cuuj muñ nantoo na def li yàlla wax loolu moo gën a légal moo gën a wóor fu seetloo ko waaye nag ñoo xam ne rasulullahi mboolem kuy dëggu moo la gën a dëggu mboolem kaddu gu jóg kaddu rasulullahi moo gën a dëggu bépp kaddu gu mën a jóg mën nañ koo critiquer mooy kaddu rasulullah mu ne wal Mustafa asdaqu aqwalin fi iddatin li muslimin wa wahidi ahli awsaani Mustafa salaata mooy ki gën a dëggu wax ci mboolem nit ñi moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo xam ci dëhal jullit la lam lay wax dëgg la wala takku yéeféer la lam lay wax dëgg la te it nag daal waral muntaqa daxwan li rabbihimu li kay yanaalu min ridwani qufraani mu ne rasulullahi mooy muntaqa li nga Mustafa ak muntaqa bokkuñ muntaqa mooy ni ko yàlla bindee dafa ko segg tànn ko baraxul dara nim bindoo moom rek la nim taaro moom rek la taxawaay bi jekk bi mu am moom rek la nim yem moom rek la ba ji mu amee moom rek la nopp yi may déggee moom rek la loxo yi nii rafetoon dënd bi ni maasee ak biir bi loolu rasulullahi moom rek la loolu di muntaqa léegi nag kooku dana woon nit ñëpp jëmee leen ci yàlla lu tax ngir ñu am ngërmande yàlla am jéggalu yàlla kon ku bëgg am ridwanullah ak kufranullah fexeel jëm ci woote bi yàlla mooy li gën ci mboolem woote yi te bi muy woote moom yonent bi ñëpp la boole bàyyiwut olof bi fële wala séeréer bi fële wala joolaa bi fële ñëpp la boole yoon képp koo xam ne yaa ngi dund nga wax ashadu an laa ilaaha nga ñàkk ko wax rasulullah woo na la nga dégg nga yëg ak ñàkk yëg ñoo ci bokk yam waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag nabi yu fontuwut ko de mursal it fontuwut rasulullah du waliyu du xutba du malaayika amul lenn lu yàlla bind mu fontuwut rasulullah amul mboolem nabi yi mooy koo xam ne yàlla sol na ko xam-xam ba mu fees dell di ko leer ba mu fees dell mu toog yàlla na ko nag yunu ma la si kenn demal nga liggéey nga jaamu ma ñi ñëpp di 1124 amul koo xamante nii ñeme nga fontu rasulullah si benn côté te ni mel itam kenn du ko ci jege muy mursal ci biir 1124 yi mu génne ci limu 313 ji def la ñuy mursal yónni leen kii mu yebal ko fële kii mu yebal ko fee kii mu yebal ko fii ñoom ñëpp yam amul lu waay nit a jot te jotoo ko ci rasulullah kon nag nga gis mboolem wali aktaab yi amul kenn ku ci toll ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullah moom bi mu ñëwee bi mu ñu indil li mu ñu indil nag du dafa teg loo xam dafa lotloo suñu xel yi lam yamtahina bi ma taxyal uqulu bihi irzan alayna falam nartab walam nahimi mooy maanaam mu ne toggul ñi mooy nottawul ñi moom Seydina Muhammad loo xam ne day lottuloo suñu xel yi lu tax ngir kër gim kër si ñun bëgg gim ji bëgg ñëpp texe moo tax lim ñu indi ñun sikki saakuñ ci wóol nañ ko bu baax def lu wujit nan la amee wala gëlëm déedéet loolu yow dara amu ci te kon dëgg-dëgg rasulullah yi nit mënu ko wax nee na axel wara fahma manaahu fa laysa yura lil qurbi wal buhdi fii gayra munfahimi mu ne Seydina Muhammad maanaam dëgg-dëgg xam kan mooy dëgg-dëgg xaqiqatul muhammadiya mu ne loolu dafa lottuloo mbindee fii ndax lu tax mu ne rasulullahi jege ko taxul nga gis ko sori ko taxul nga gis ko amul kuy jàkkaaroo yonent bi te doo wedam sa jëmm ju dee rasulullahi ku ko gis duñ la waxati sahaaba yi doon doxoon ak Makka Muhammad ibnu Abdullah lay àndaloon waaye rasulullahi way sa xarne wax na Omar ak Ali
na leen yéen ñaar ñii lan tara ya min rasulillahi illa siddahu Omar Ali ñu ngi toog mooy sa xar na ne leen te yéen daf leen bàttiloon ci moom na am na sama jàmm boo xam ne mu ngi ñëw bàyyi ko côté Yaman bi mel leen melokaan nu mel ne su ngeen ko gisee jotaleel na ma ko sama nuyoo te Omar bi mu toogee xilaafa di wër ba laajte ko ñu ne ko mu ngi Yaman mu ne fekk ko fa ñu ngi ko fekk ci benn tefes géej daan sàmm xar moo tax nit yàlla dafa yéeme xar la doon sàmm te yëre bi mu sol maa du ko changé yeneen yëre bu la sol yëre yu xar yoo xam ne ñu fekk ko ci mu tefes gi mu ngi julli Omar ak Ali yi ba ñu agsee fekk mu jul ñu toog ñu jullee ba sëlmal fay leen na yow jàmm sante ak ñoom waxtaan ak ñoom ba dugg ci wàllu xaqiqa waaw Omar moom nangul dugg ci wax yooyu Ali yu xaw na ko ci fekk ci wax nañ ba ci biir mu ne leen yéen ñii muy Omar muy Ali yi amul kenn koo xam ne ci yéen gis na ci rasulullah ay na ko mu ne leen waaw Omar na ko ba Aboubacar mu ne ko Aboubacar sax gisul rasulullahi du neexee dégg de te ñoom ñu lu ànd ak moom mag mën na yéen takk ndeeru Muhammad ngeen gis waaw mu leen takk ndeeru rasulullahi ngeen gis waaye gisu leen Muhammad takk ndeeru bi lañ gis wax na dëgg gis nga kon li busee di wax ne maanaam kon rasulullahi mbindee fi maanaam xam dëgg-dëgg maanaawu rasulullah mbindee dañ ca lottu dañ ca lottu ka samsi tazharu lil aynayni min buhadin moom Seydina Muhammad kon nga xam ne boo ko ne jàkk rek jant ngay gis ci moom rasulullah mënu ko woon xool ngir leeray gu ëpp boo ko sëree comme jant lay mel ndax da nga mën a xool jant boo ko jegee moom doo sigi rasulullah ni leer gi ni meloon bu daan dox da nga gis leer gi di jame ci miiri comme seetu boo tay moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam jëf yi dafa yaatu woon leer nañ foo gis muy mooñ bu daa ko biir màkk yéefiir liñ koy bañ amul kooku ci ñeme ngir xëy bëgg ko yàlla joxoon moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon fa mabluqul ilmi fihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihim loolu la sayyidina Muhammad wax waaw mu ne maanaam doyoo xam-xam ci rasulullahi nel mbindeef la waaye mbindeef la boo xam ne nag moo gën ci lépp lu yàlla bind muhammadun basarun la kal basar bal huwa kal yaquti bayna al ajar mu ne muhammad basar la waaye melul ni mbindeef yi melul ni mbindeef yi de ni mel ci biir mi ne dafa ne ko wurus ak xeer ndax ñu tolloo moom Seydina Muhammad wal Mustafa akmalun naasi wa xayrihim moo rek ngi boo ci yeggee nga xam gis nga ko Seydina Muhammad ni meloon waaye nag rasulullahi xaqiqatu Mustafa maanaam xel yi xalaat yi lottu nañ ci xam ko xaqiqatul Mustafa al afkaaru aajisatun an ilmina hahuna abdaku tibyaani dëgg-dëgg Moustapha xalaat dañ cee lottu xalaat mu du xalaat ba nga xam lan mooy xaqiqatul Moustapha lu dut maanaam ko daal looy rasulullah nañu waxe basar la waaye mbindeef la waaye yàlla ko gënal ci mboolem mbindeef Moustapha bi mu am li mu am boobu yàlla feeñalagul dara booba dara feeñagul mu mat sëkk doon kaamil bu mat sëkk te dara amagul wa anta usun wa kullul xalqi fi adamin nuurun badiun yutiu al xaqa sa xidami mu ne Rasulullah nekk nga usu mooy fondement xam nga fondement tabax bu ma dee sëkk kër gi taxaw na nekk nag fondement bu mat sëkk dara manqué ci moom nekk kaamil bu mat sëkk lépp mat dara manqué wut te boobu bépp bindeefu yàlla yaa ngi ci biir Adam mu nekk leer boo xam ne yàlla rek lay topp leen lu yàlla topp ko kon bi muy doon lim dox
boobu rasulullahi boobu ke bind feeñagul moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi nag te ba mu nekk nabiyullah di nekk habibullah di yéeg ay maqaamaat yoo xam ne mbindeef mustaqam maqaam yooyu mbindeef musta sàkku yooyu la maqaama lii ba mu koy nekk ba tey boobu dara amagul nabiyullahi la ci azali xam nubuwam xam fan la war a placé xam fan la war a doy ëllëg ban jamono la war a ñëw te mbindeef amagul nekk habibullah ci asal soppe bi yàlla ñu ne Ibrahima xalilullahi la Musa di kalimullah Isa di ruhullahi wa kilmatuhu waaye ñi ñëpp rasulullahi gañe na leen gañe na leen jël na ruwaa bi yàlla nekkee kansu ne teg bi mu demee ba bëgg a feeñal dara dafa poccatal ci leer gi dara def ko muy habibullah ma am na foo xam ne bu mu fa dugg dama koy denc bu altine parce que altine lañ koy tëj waaw altine lañ koy tëj boobu du yóbbu bu waawul Mustafa akmalu naasi wa xayri moo nga wàjjëlal laka mu'jizatun ajazat kullal wara mana Seydina Muhammad nekk na habibullah laka mu'jizatun ajazat kullal wara nekk nabiyullahi laka mu'jizatun ajazat kullal wara nda yéeg ay maqaama yoo xam ne mindeef mosu koo jot mindeef mosu koo xam laka mu'jizatun ajazat kullal wara rasulullahi nekk na nabiyu te boobu aras amagut laka mu'jizatun ajazat kullal wara rasulullahi nekk na nabiyullah te malaaka yàlla bindul ko laka mu'jizatun ajazat kullal wara boobu asamaan yàlla barasagut ko laka mu'jizatun ajazat kullal wara rasulullahi ba mu nekk nabiyullah boobu yàlla tàllagut suuf si laka mu'jizatun ajazat kullal wara ma ne ana ñi bëgg rasulullahi ndax buñ ne salla yonent bi ne la wax sallallahu alayhi wa sallam laka mu'jizatun ajazat kullal wara ndax yonent noona albaqilu man sukirtu indahu falam yusalli alayhi laka mu'jizatun ajazat kullal wara nee na ku nay dëgg mooy koo xam ne tudd nañ sama tur ci kanamam te julliwut ci man laka mu'jizatun ajazat kullal wara ma ne rasulullahi nekk na qaribullah laka mu'jizatun ajazat kullal wara te jant amut laka mu'jizatun ajazat kullal wara yonent bi nekk na ku jege yàlla sës ku yàlla rëkk laka mu'jizatun ajazat kullal wara mayut ko benn distance fu yàlla gestu rasul ne maa ngi gëstu turaat mu'jizatun ajazat kullal wara te bu fa yàlla bindagut jant laka mu'jizatun ajazat kullal wara yàlla bindugul weer laka mu'jizatun ajazat kullal wara si gàttal dara amugut biddiw yi dara fenkut bay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di jege yàlla di doon nim doo ba li nit ñëpp di njëkkalante te mooy jege yàlla ba koy rasulullahi da doon dara nekkut laka mu'jizatun ajazat kullal wara ma ne ana ñi bëgg rasulullahi na leen nii rasulullahi buñ koy màggal fete su leen laka mu'jizatun yëngatu bu waay ajazat kullal wara yëngatu bu waay mën a yëngatu tiyaaba lay doon ak fay laka mu'jizatun ajazat kullal wara rasulullahi kooku màggal xolam sedd ci yow laka mu'jizatun ajazat kullal wara ngeen yëg ngeen ñàkk a yëg rasulullahi ngi fi toog dinañ ko wal bët ak par bët laka mu'jizatun ajazat kullal wara ma ne rasulullahi jóg leen taxaw ñu màggal sayyidina Muhammad laka mu'jizatun ajazat kullal wara kooku la Mawlana Seydi Man Ndaw wax ne badrun sara laylan wal Mustafa akmalun naasi wa ghayrihim sara laylan xalqan wa xulqan wa atqaahum li rabbihim badrun sara laylan nee na Mustafa moo gën a mat ci mbindeefu yàlla yi badrun sara laylan lu dul mbindeefu yàlla Sayyidina Muhammad moo la gën a mat
بدر سرى ليلا moo xam malaaka nga nit nga jinni nga malaaka kuréel bi yónnee wala malaaka roha bi yónnee yi بدر سرى ليلا wala ngay nabi wala ngay mursal sayyiduna Muhammad moo la gën a mat ci lépp بدر سرى ليلا moo la gën a mat bind بدر سرى ليلا moo la gën a mat jukko بدر سرى ليلا mbooleem mbindeefu yàlla yi rasulullah yi moo leen gën a ragal seen borom بدر سرى ليلا rasulullah yi bindam bi mat na ci jëmm بدر سرى ليلا taaram bi mat na ci zahir ak ci baatin بدر سرى ليلا rasulullah yi moo gën a rafet mboolem li yàlla bind بدر سرى ليلا ci arab ak hajam sayyidina Muhammad moo leen gën a mat moo leen gën a taaru ليلا dama ne rasulullah yi sayyidina wanda mu ne wa ahlamu naasi wa ahlamul xalqi billahi wa asdaquhum zikran wa nudqan imadun ghayr munadimi بدر سرى ليلا mu ne sayyidina Muhammad moo gën a xam ci mbindeefu yàlla yi بدر سرى ليلا rasulullah yi moo gën a dëggu ci lu yàlla bind بدر سرى ليلا ma ne sikrullahi rasulullah yi moo gën a dëggu lépp lu yàlla bind بدر سرى ليلا nu ñu tuddee yàlla ak niñ koy bàkkee nu ñu saafoo yàlla ni ñuy def ba yàlla jaayu yàlla yëg boppam rasulullah yi moo gën a dëgg lu bind بدر سرى ليلا ma ne rasulullah yi mboolem kaddu guy nit a tudd mu bàyyi ko ci làmmañ rasulullah yi moo gën a dëgg lu yàlla bind بدر سرى ليلا rasulullah yi bàyyi moor sadaaj man doom mu ne mooy kenn boo xam ne du mabbu du daanu du funax te lépp lu taxaw lépp lu ne dang lépp lu feeñ rasulullah yi ne ci biiram ba nga mën a taxaw بدر سرى ليلا rasulullah yi mooy kenn lu ne بدر سرى ليلا ma ne rasulullah yi bu rocceekoon àddina yëpp mabbu بدر سرى ليلا rasulullah yi moom la Mawlana si ajaman da wax ne ni meloon ak ni ko yàlla bindee woon maanaam mosu koo bindee kenn بدر سرى ليلا nee na yàq surusu tuulin min tajmili qaamatihi بدر سرى ليلا kama jalilu zakiri lisan al alami ana ji bëgg rasulullah yi ليلا mu ne rasulullah yi mboolem lu nit gàtt bu ñëwee mu gën la gàtt بدر سرى loo ñool ñool boo ñëwee mu gétil la بدر سرى ليلا noo digg doomu boo ñëwee mu tolloo ak yow بدر سرى loo rëy rëy boo ñëwee rasulullah yi ëpp la بدر سرى ليلا loo yem da jaay rafet nit yem mat nit boo ñëwee rasulullah wan ne duma sa morom بدر سرى ليلا ma ne rasulullah yi ku toogaan ak moom ak mbooloo li may bëri moom ngay seen ci kaw mu gétt ñëpp بدر سرى ليلا waaw nga ne ko Mawlana Siraju man daw waxal ni rasulullah yi meloon mu ne déglul laysa tawilan بدر سرى ليلا wala yakunu saaqisarin بدر سرى ليلا bal rabhatan faaka man kaana min al adami بدر سرى ليلا mu ne njool màkk nekkutoon ku gudd ku njool da ko seen ca kaw mu nekk ayib بدر سرى ليلا rasulullah yi nekkutoon ku gàtt tungi ne ayib la يومك بدر سرى ليلا kon mu ne waxal ñi ne rasulullah yi meloon mu ne rasulullah yi bal rabha ku digg doomu la woon yem ci lépp rëyut bëpp tuutit bëpp ñoolut bëpp gàttut bëpp ku yem la ci zahir ak ci batin ana ngi bëgg sayyidina Muhammad def leen nii بدر ñu tagg rasulullah yi سرى ليلا mu ne rasulullah yi noonu la meloon yonent bi xanaa kon daan la jaaxal nga ne nu waay tollu boo ñëwee mu yem koog yow nu waay tollu mu ëpp la mu ne rasulullah yi daan màgg ni xale di màggee بدر سرى ليلا noonu la rasulullah yi meloon ci zahir day màgg ak ci batin moo tax lu waay toll boo ñëwee mu ëppale lu ko فحقق حق الحق والحق حق mu ne rasulullah yi wal muntaqa فحقق حق الحق والحق حق abiyadul lawni wa subalajin
فحقق حق الحق والحق حق def leen nii ci muntaxa ñu tagg rasulullahi فحقق حق الحق والحق حق sëñ bi nee na wal muntaxa abyadul lawni wasu balajin فحقق حق الحق والحق حق wa adhujun askulun an julusu xadami ana sofi rasulullahi فحقق الحق والحق حق sëñ bi nee na muntaxa mooy ki yàlla tànn segg ko raxas ko ba mu set wecci génne ko mu nekk xalku bu mat bu taaru bu jekk bu nayis moom والمنتقى mu ne abyadul lawni ku aji weex ci melo la aji weex ci couleur la أبيض اللون ذو بلد mu ne rasulullahi der bu weexoon tal la yoroon وأدوج أفضل أنجم borom ak taar la woon bu rëy jëwi yaatu leer nañ ñi foo tollu gis rasulullahi min melxati mel ni ab jant بياد ma ne rasulullahi bët yi dafa yaawoon rëy حمرة اللون dafa bokk ci nit ñi ak melokaana sang mu am bët yu rëy te yaa تشرب rasulullahi bët bi per bi la ci war a ñuul dafa ñuul kukku la ca war a weex weex tall ci biir weexaay bi biir konk ba biir ñuulaay bi nga ci gis lu ñuy wax sakk lu mooy konkaay bu tuuti ca biir bët ba تشرب loolu nag lottaloon na mboolem ku am bët sa bët bi melu noonu bët bi la ci war a weex weex tall la ci war a ñuul ñuul kukku nga xool bi bët ba ab konkaay bu ndaw mu day ne loolu la moo de saklu moom la si na waxoon ne nii la rasulullahi bi doo بياد ma ne rasulullahi bu ko askan ne boo ne dafa weex tàll kon mu bokk ci arab yu weex yi boo ne dafa konk cur mu bokk ci arab yu konk yi du ma nangu lool حمرة اللون mu ne rasulullahi kon na meloon mooy konkaay boo xam ne dafa jaxaso ak weexaayam ñu ko wax sarib doo ko gis ma ne moo konk cur doo ko gis ba ne moo weex tàll ñaari kuréel la boolente woon mu dàq ci mboolem arab yi ñëpp yëbbi na bi ومثله ma ne rasulullahi ku mel ni moom nopp doodu dégg ku mel ni rasulullahi سماعون في سمم kuñ koy waxal dañ lay jay dañu bëgg lu la neex waaye ku mel ne rasulullahi duutu amati tànk ba doon dox taar bi nekkoon ci bind kaw su asamaan di doon tiim muy dox ci kaw suuf si mu ne jàkk da xool penku bi ne jàkk da xool xarfu bi da xool yemin xool simaal ku mel ni moom borom daaru nee na nopp duutu ko dégg di nopp yëpp tax nañ ci dégg ku mel ne rasulullah وأدب mu ne rasulullahi ko amoon yéen yu rafet la أفلج الأسنان gis nga kafam yii mooy yéen boobu ci kaw dafa la doon bëri karaw ñuul kukku foo ko gis da ngay foog dañ ko tus ngeen أفلج الأسنان rasulullahi ba ñu rafet la yoroon yu saaraar yu yem yu rafet yu gàtt rëyit bopp ba ñu takkaloo wuñ diggante yi dafa am espace وشكل كل ذي rasulullahi عين buy muuñ ma ne rasulullahi buy muuñ nga ne ko jàkk da ngay foog ne melax muy génne ci gémmiñ gi ngir leeraay gu bari وشكل ma ne rasulullahi ko amoon sajjal la xef gi nga xef bari yi nii dafa ko amoon te xef yi jokkoolu ñu woon gudduñu woon xam nga da ngay jokk xef waaye rasulullahi xef yi dafa guddoon rafet te jokkaloo wuñ ànd ak ñuul kukk moom sayyidina Muhammad وأنف ma ne konkaay bi nga gisoon ci biir bët yi mboolem ku yor bët rasulullahi lot loo na la kenn mënul am lu mel noonu أنين حسن rasulullahi bakkanam dafa yëgatiku woon waaye na meltoon ne bakkana tubaab yu coppor yi ووسع الصدر bët bi bakkan na mel nag ngir leeraay gu ëpp boo tolle fee boo ko séenee da ngay foog ne rasulullahi bakkan dafa gudd déedéet waaye ngir leeraay ga ngay seen ci moom وأنفس القناع bakkan bi dafa yëgatiku woon rafet lool kon nag bind rasulullahi may ma tuuti rasulullahi ni ko yàlla bindee woon maanaam xarkanam mi dafa mel ni ron guddut bopp gàttul bopp waaye dafa ron nag ron gi na àndutut dang ba mel ni yenn xarkanam yi xawoon na yaatu rafet ratax foo ko gis mu ngi melxati mel ni ndoxu wurus mooy daw ci xarkanamu sayyiduna Muhammad صلى الله عليه وسلم rasulullahi ba na ko jàkk bëri yaa leer rafet jëbi yaatu gémmiñ gi yaa mu niroo bind melokaana sang ku mat sang noonu lay mel rasulullahi nekk digg doomu ku yem nekk koo xam ne itam bu daan dox moom sayyiduna Muhammad day sekk tànk di teg waaye di dox di karas karasi di diri tànk foo waay toll ma nga yeex sax kuy nelaw loolu kenn du ko doxee bokk na ci wax ibaadu rahman
allazina yamsuuna ala al ardi hawna boobu la rasulullah doon doxee kon nag képp ko xam ne bu ko ci xibaadu rahman doxit ba nga war a doxee di teggi di teg buy dàggu nga gis ko buy dox di door awalu axiru zahiru batinu moom rasulullah loolu la doon doxee di teg moom yéen tamit noonu la doon doxee te rasulullah buy dox doo gis mukk mu tiin ci kaw am na kersi ci suuf rek lay xool te buy taxaw di jàkkaarloo yow sax day am kersa wa anta ahya min al asra'i fi qidarin wa anta adyabu min miskin wa rayani rasulullah moo gën a am kersa jong mu jone ci biir néegu bergendem xanaa léegi la waaye bu njëkk dañ naan tëj jigéen dafa ko ab néeg bu ndaw comme sa néeg nga jàll beneen néeg bu ndaw ber ko mu faree fa mu mën a dem ba mat dis mata maa bikkir sa du xam nu mel kooku day am kersa ba fu mu génne du mën a xool nit ñi kooku le rasulullah kooku kersa rasulullah buy dox xet gi mee xetam gi moo dàq parfum misk moo dàq parfum rayaan te rasulullah daal laal parfum ñàkk wi bu daan génne ci jëmmam ji jigéen ñi daan nañ ko jël di ko def parfum misk di ko parfum moom sayyiduna Muhammad rasulullah maanaam ni may gisee kanamam buy dox noonu lay gisee gannaawam te du gestoo rasulullah buy dox ba nga ne ko jàkk woo du tënn ni loo si mel ni ko réy de day jàllal bi ko jàkkaarloo yow nii ngir woyofam moom sayyidina Muhammad yénti buy dox ba romb ay nit góor ak jigéen mag ak ndaw la ci yem dana la nuyu moom ràññewutoon kii mooy mag wala kii xale duñ ko nuyu déedéet rasulullah buy dox xale bu ndaw sa bu ko woy mu wuyu la ngir woyofam dalay wuyu moom sayyidina Muhammad ngir ni mu woyofe woon ak ni mu baaxe woon rasulullah maanaam nim meloon ak nim taaroon kenn mënu koo wax waaye dañ doon barkilu ci rasulullah yi di ci wax waaye waxtaan sax taxuñu woon a ñëw ki nga xam ne moo waroon waxtaan yi dafa ñëwul waaye bu amul waxtaan du am koram moo tax mu barkilu la waaye du sax luñ préparé ñun altine la ñu wàcc boobu nag mooy tëj bi sëñ bi ne nañ ko wax ñëpp na ko ñëpp yëg na ci ñëpp ñëw baawluñ kenn te it neen ko yëgle waaw boobu mooy tëj ba nañ ko denc ba booba li ci jub ci yàlla la li ci dëng ci ñun la ak suñu gàtt xam-xam waaye lépp rasulullahi moo ñu ko jaral waaye du kenn du lenn di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.